Jàngat TV xibaar yu wér te wóor. jaratul leeral nuy sant yàlla sunu borom mi nga xam ne bin teewee fii daaw ñaanal nan ko mu may nu teewaat ko mu defe ko noona noo ngi ko ciy sant tey séentu ndollenam ñaan ko rek di ko teewee ay déwén yu bari te muy ànd akuk tal akuk man ci barke Serigne Touba. liggéey bii nuy dëgmal liggéey la boo xam ne am na ay kàddu yooyu bu ñu ko dee bàyyi sunu kanam rek di ci bàyyi xel dana nu gën a sawar ci liggéey bi waaye dana nu gën a xam itam niñ koy doxalee. kàddu yooyu yaari kàddu la yoo xam ne warteef la jóge woon ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi mu nekkee Serigne Touba muy yaari kàddu yu mat a bàyyi xel. yaari kàddu yu ci des jóge woon ci jawriñam muy kàddu laa biire muy jóge woon ci jawriñam Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi jiite tey yoon wi. kàddu yooyu nag buñ ko fàttalikoo rek dana nu xam yéene ji ak nin koy war a doxale. Cheikh Mouhamadoul Lamine radiyallahu anhu bi mu jox Serigne Mountakha liggéey bii da ko waxoon ne nañ seetal dëkkub Serigne Touba bi balaa gani Serigne Touba yee ñëw. loolu nag defe naa ne warteef la ndax kuy teeru gan am na noo ko war a waajale te bokk na ca nag seetal fi nga koy dalal loolu moo sababoon mu yëkkati kàddu yooyee. Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii fi toog tey ba mu déggee kàddu yooyee ànd ceeg positif tànn nu sëriñ bii sëñ Cheikh Abdou Latif mii wax ci ay kàddu yu am solo tànnu ma ko ci njuréel gi dama koo tànn ci positif. loolu boobu ba léegi noo ngi koy gis ndax positif boobu rek lay doxe waaye sëñ Mountakha da caa tegoon ne liggéey bi na ngeen ko fonk ndax mënees na ci amee yaar setu xol ak set ci bàkkaar. ma ne loolu nag doon na loo xam ne suñ ko dee bàyyi xel danañu gën a góorgóorlu ci liggéey bi xam ne nin ci sooboo ak nin koy sellale ndax yàlla kat jëf ju sell ju jub xocc rekk lay nangu. te jëf lii tax yàlla nangu ko lii tax mu jub lii tax mu sell mooy ñu def ko ci ak njub def ko ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala. loolu mooy tax jëf di sell mooy tax yàlla mën koo nangu. kon nu bàyyi ko xel bu baax muy kàddu yooyu. ni nu bëgg a jubloo ci liggéey bi nag xam ngeen ne woote bu njëkk la li ci jaadu mooy déglu ndigal rek ndax ki daa joxe ndigal jox na ki mu ko daan jox mu dajale mbooloo mi bëgg a waxtaanee nu ndigal loolu. loolu nag moom ci ak yaatalam ak bëgg tàllal loxo ñëpp kenn ku nekk xam ne yaa ngi ci biir liggéey bi te moom ñëpp la bëgg a àndal moo waral ñu tërale ko nii ñu ko bëgg a tëralee. nga xam ne ren tey kàddu yi mën naa bañ a bari bu yeneen réunion nekkee ci kanam nag kàddu yeeg nga xam ne boobaa fu jëwriñ ne te am lu muy wax loo xam ne luy doxal liggéey bi la boobaa mën koo wax. tey danoo bëgg yëkkati kàddu mairie bi mu jiitu bu noppee ñu jël kàddu jëwriñ yi nga xam ne mooy wax ci turu soon yeeg daayira yeeg ak ñëpp mu kàddu jëwriñ yi bu noppee ñu jël kàddu transporteurs yi yooyu benn yi bu noppee ñu jël kàddu Baay Faal yi bu noppee ñu jox kàddu soxna si bu ko defee nag ñu jël kàddu jébbal ko sëriñ bi mu jot li nu ndigal li nga xam ne moom la bokk yi bëgg a déglu. nu ñu def nag kon mooy jox kàddu gi sëriñ Issa Mbacké mi nga xam ne mooy wax ci turu mairie bi bu noppee dinañ jox kàddu gi sëriñ Dame Sorang mooy wax ci turu jawriñ yi bu ko defee kuréel yi ci des dinañ leen laaj ñu war a wax ci seen kàddu boobaa itam ñu jotal ko ñu déglu ko kon ñu déglu sëriñ Issa. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. sant yàlla bu baax mi nu kattanale ci taw fee xam ñu fekkewaat liggéey bii liggéey bu màgg bu tedd bii di ñaan yàlla mu yàgg gën nu fee yàggalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha te mu ànd fa ko wér. ñu jiital ci nuyoo bi sunu jëwriñ sunu kilifa sunu wayjur Serigne Cheikh di ko sant bu baax di ñaan moom itam sunu borom gën koo kattanal ba liggéey bii ñu teg ci loxoom
mu jiite ko mu yàgg koo jiite te nu yàgg koo ànd ak moom kàddu yi it kàddu yu soññee rek lay doon ak fàttali xëy na sax kenn du ko fàtte te kàddu yooyu dañ ciy jiital ñi nga xam ne ñooy ñi borom oto yi nga xam ne dañoo am cër bu mag ci liggéey bi ndax ku nekk xam na ne bu ñu waxee bale bu ñu dajalee mbalit ba noppi li tax mu mën a génn ci dëkk bi dem ca fañ koy yóbbu loolu oto yi benn yi am nañ ci cër bu am solo kon ñoom la ñuy njëkk a fàttali bu baax liggéey bi ak safoor yi nga xam ne nag ñoom bu liggéey bi melee ni mu war a mel cër bi ci ëpp dañuy jàpp ne ñoom la kon ñoom itam ñu ngi leen di fàttali bu baax a baax liggéey bi di leen wax ne nañu góorgóorlu ba niñ ko daan defee ñu defee ko noonu bis bu ñu àggee ca bis ba ñu teel a xëy si te kenn bañ a sàkkal boppam fu muy dem kenn bañ a wutal boppam lu muy def tënku ci ndigal loolu dañ koy ñaan safoor si fi nekk yaakaar naa ñoom Gora Fall ñi ko jiite ñi ngi fi teew ginnaaw loolu it kàddu yi moom du sori dañuy wax ci turu monsieur le maire Abdou Lahad Ka sëriñ bi Abdou Lahad Ka mi ngi lay siyaar bu baax a baax di wax ne rek kàddu yi moom kàddu yu gàtt lay doon liggéey bi nga xam ne dañ leen ko boole ngeen ànd ko te muy loo xam ne moom dafa jàpp ne lépp lu ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi taxawee moom lañ ko defal ndax moom lañ dénk saytu dëkk bi ci saahir si kon mi ngi lay xamal ne nam ko daan àndee ak yow fas na ko yéene ànd ak yow lam ci daan def lu mu ci mën a yokk dana ko yokk lam lépp loo xam ne taxawaay la bu ci mairie bi war a am incha allah la ci jiitu mooy carburant bi nga xam ne moom la amoon ndigal di ko àndee ak yow fas na yéene lam ci daan def dara du ci manqué leneen luñ ci yittewoo it tam doon loo xam ni kattanam àgg na fa incha allah fas na ko yéene ànd ak yow di ñaan yàlla sunu borom yóbbuñu ci jàmm ñu tàmbali ko ci jàmm àggal liggéey bi ci jàmm mu mel ni ko borom bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sëriñ Tuuba salaamaaleykum yéen mbokk taalibe bi yi fi daje yëpp ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Cheikh ak turu Soxna Su ñi nga xam ne si ñoo jiite jataay bi liggéey bu barkeel bii bu am njariñ bii bu am tawféex tey ak ëllëg ñoo ko jiite nu ànd ko ak ñoom kon ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di ñaan nag ci seen daraja ñoom ñaar ñoo ñii ak ki leen koy def loolu di Sëñ Muntaxa suñ borom dimbale nu baaxe nu ban dugg ci ak jàmm génn ci ak jàmm te am ci ndam liñ ca daan am nu am ci lu ko ëpp yéen bokki taalibe yi ci dëkk nag ñun ñëpp nan maa sa takku góorgóorluwaat baax te xam li ñuy jëf xam fi ñu koy jëfe xam ki ñu koy jëfal buñ ko defee liñ ci bëgg lépp daana ko am loolu nag soññi ak dàggee mënta ñàkk waaye nun ñi nekk fii ñëpp kenn ku ne xam nga ko kenn ku ne yaa ngi koy jëfe waaye nag lan ci defoon daaw lu mu bari ak lu mu baax nan ko xeeb dolli ko baax a baax kenn ku ne nga am pastéef te xam ne ku yàlla dimbali nga liggéey bi ku yàlla dimbali rek moo ci yëngu ginnaaw loolu am na ci nag nan ci góorgóorlu baax a baax ndax ñi dëkk Tuubaa bari nañ de ñi mbokk ci yoon it bari nañ waaye nag waxtu wuñ ne ñiy balee dëkk bi jot na kenn ku ci nekk xam nga la cay sa wàll te yàlla dogal na bañ ko tàmbalee ak léegi nu nekk ci kenn ku ci nekk xam nga njariñ li nga xam ne am na ko ci yow moo xam muy njariñum sa yaram moo xam muy njariñul xéewal gu lay dikkal waaye loolu lépp nu xam na kenn ku ne xam na ko kon nag nu góorgóorlu ci baax a baax te xam ne kenn ku ne sa bopp rek ngay jëfal kenn jëfalul kenn dara kenn ku ne sa bopp rek ngay jëfal te kenn ku nekk ba nga dikkee Touba yaa seet la nga bëgg nga jublu ja kon bu la yàlla dimbalee ba nga xam si jublu nga ci liggéey Sëñ Touba suñ borom dugal la ci war nga caa góorgóorlu ba nga xam si kenn ku ne dana la ci xam bu baax a baax dëgg la nun ñi toog fii daanaka taxul ñuy réunion
ñi nga xam ne si ñu ngi ci ñu dikkuñ ci réunion bi ak ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi dëkk ci feneen ci gox yi ñoo tax ñuy wax ci ab rajo waaye bu dante ni ñii fi daje rek kon dañ ko wax ndax ñii fi daje kenn ku ne Pastef ba nga am ak takku ga nga am nga ko lu jiitu tey ba tax na ñii ci des ñi nga xam ne dikkul ci réunion bi wala ëllëg ci kër yi ñoo tax ñuy soññee ndax ñii leen fi teewal ñii leen fi teewal kenn ku ne nga am ndaw loo xam ne si moo la fi teewal ndaw loolu fa teewal nag bu dikkee lam la wax ni la sëñ Cheikh nee na wala soxna su nee na loolee góorgóorlu leen ci baax a baax te xam ne suñu bopp rek la ñuy jëfal kenn jëfalu kenn dara mbale mi nag keroog ba ko Alaaji Baare waxee sëñ Muntaxa ba léegi ban ci nekkee ba léegi kenn ku ci nekk ku ne xam nga la ci sa njariñ xam nga lam la jural xam nga la nga ci am kon nag nañ ci góorgóorlu baax a baax noo ngi sant bu baax ci liggéey bii boole gi nit Sëñ Tuubaa boole noog nag aw nitam ay setam yoo xamante ni buñ jógee kenn du leen ci man soxna su mee bala ngeen a dikk réunion da ngeen ko fekk mu toog bala ngeen a liggéey da ngeen ko fekk mu toog kon loolu rek doy na sëkk sëñ Cheikh mii moom waxale ma ko jamono yooyu ci lii lay yëngu ci lii lay dem ci li moom lay wax sëñ bi moom lay wax lépp kon loolu war na noo xam ni li ñuy liggéey lu sëñ Tuubaa nangu la ndax ñoom ñooñu kat bu fekkante ni du liggéey bu sëñ Tuubaa nangu kon duñ ñu jiite dañuy dem defiwaat leneen dégg nga waaye liggéey bii liggéey bu sëñ Tuubaa nangu la ndax nun kan mën na ni tey jii tàmbali nañ màggal gi ndax nit ñi bala ñoo ñëw fi ñuy nekk dañuy bëgg mu set wecc ba nga xam ne dara du fa nekk jàngoro du fi am dara du fa am loolu nag ci mbale mii rek lañ ko mën a defe kon nu góorgóorlu ci baax a baax ngeen jégal ma nag ndaxte kaddu gi dafa xaw a doy waar léegi te fi ñu toll te ma tey jii waaye ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di yeesal suñu taalibe bi bu baax a baax di yeesal nag suñu bëgg ñun ñëpp nu marché góorgóorlu yéen ñii nga xam ne kenn ku ne yaa nekk délégué président daayira wala nga délégué wala lu mën a doon bu ngeen demee na ngeen soññee nit ñi bu baax te xam ne liggéey bii lu ci waay yëngu sa bopp rek nga koy defal ko kenn jërë ngeen jëf donc leen di bala waxut baax kàddu gi sëriñ Gora Fall mi nga xam ne mooy wax ci turu transporteur yi auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi ak xalifa Mamor Diarra ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak njabootu Serigne Touba yëpp ak njabootu Mamor Diarra borom saam di nuyu sëñ Cheikh bu baax a baax xam naa nag tey comme ñi ñëpp wax rek kàddu yi soññee la muy loo xam ne daa jëm ci mbale mi yàlla dogal ñun ñuy bokk ci kuréel yi nga xam ne dañu fee teewal transporteur yi ak chauffeur camion benn Touba yi ci bat bii di Gora Fall jiite fii Touba ak Gora Gueye jiite fii Mbacke Abdou Khoudous Diouf mi ngi fi moom it représenté fii côté garage Darou Moussi ak président Modou Habib Diop ak Madické Diop liñ leen di wax daal mooy incha allah ñun dañ ko daan defee daañ ko def fas yéene nañ ànd ak sëñ bi liggéey bi ci tàmbali bi ba ci ni muy jeexe bañ jot ndigalul yeewi nañ leen comme niñ ko daan defee xanaa nag ñuy soññu mboolem chauffeur yi ñu gën a góorgóorlu tey génn parce que nag ab dëkk boo fa dëkkee jàpp naa ne yor yàlla miy suturaal la bokk ca ña ñuy tànn ca ñay setal dëkk ba loolu ak sant yàlla la kon chauffeur yëpp rawatina chauffeur yi benn ñu ngi leen di soñ ñu génn ñi nga xam ne ñooy transporteur te moom seeni camion ñu ngi leen di ñaan buñ ca eggee ñoom ñëpp ñu bàyyi oto yëpp ñu génn ñëw def ko nañ ko daan defee carrière yi moom la ma ci waxoon sëñ bi rek incha allah rabbi ñetti fani mbale yi du am benn carrière boo xam ne dana ubbi ci département Mbacké daañ tëj carrière yëpp machine ya fa nekk daañ wax ak ñoom ñu génn incha allah rabbi ñëw jàpp ci liggéey bi comme niñ ko daan defee xanaa ñu ñaanal ñu yàlla fekke ak tal ci barke Seexul Xadim barke Mamor Diarra borom saam jërëjëf
noo ngi leen di nuyu ci turu soxna Astu Mbàkke bintu sëriñ Abdoulahi mi jiite daayira Kanzul Muhtadin nee na mi ngi nuyu sëriñ Cheikh bu baax di nuyu jëwriñ ñi mu àndal yépp di nuyu bokkam yi mu nekkal bokk ak ñoom liggéey bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp nee na kàddu gi moom jartu guddal ndax nen ko daan defee rek loolu mooy ak jubloom loolu la bëgg ñu defe ko noona fas yéene topp ci ginnaaw sëriñ Cheikh rek ànd ak moom ci liggéey bi ci tàmbali bi ba ca mujj ga di ñaan sunu borom defal nu tawféex ci barki sëriñ Touba nee na mi ngi jox jëwriñ yëpp ndigal kenn ku nekk soññ mbooloo ma nga àndal ñu sóobu ci liggéey bi nañ ci daan sóoboo te nu xam ne lépp lu ci waay def sa bopp nga ko defal nu jéem nu fas ko yéene sellal te sëñ Touba tax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon noo ngi desi fii ndan toog defi nuyoo Sëriñ Muntaxa dafay jottali ab kàddoom jottaliwaat ndigal li nan daan def bu jógee ci moom jaar ci Cheikh Bassirou moom Sëriñ Abdou Khadir muy suñu jëwriñu taxawaayu liggéeyu màggal gi ma jaxaatu ndigal lam daan jox ci njëkk a dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra waxtaan ak moom ci liggéey bi ñëwaat fii nu bokk fi daje ñu yor liggéey bi te bu ñu fi dajee xam naa ne nañ ko daan waxee rek soxna su mee toog mooy suñu kilifa di suñu waajur di suñu jëwriñ ci liggéey bi kon moom la ñu njëkk a nuyu siyaare ko ak nuyuwaale soxna yu àndal yëpp bu ma tuddee soxna Maam Isa rek surtout naa bokk yëpp ñu ne ci gën a soxna su ma del siwaat nag ci jataay bi bu ma nuyoo ñëpp itam naa leen jottali cantuk sëriñ bi ak ñaanam ndax sëriñ bi li ma waxtu mu nekk ne moom jenn yitte la am genn bëgg la am te fekk taalib yëpp ànd nañ ko moom bëggale nañ ko yittewoo nañ ko ni mu ko yittewoo te mooy liggéeyub sëriñ bi bañ a laal suuf liggéeyub sëriñ bi di dox rek bañ a taxaw ndax ni mu ko si Muntaxa di waxee sëriñ Tuuba xanaa dañuy jëm suñ kàpp kattan waaye mënuñu ko sant cant ko yàlloo li nu defal mën na ko waxuma nag di ko jéem a fay waaye nag bu ñu ko bëggee gëm ko yaakaar ko doyloo ko jox ko suñu lépp parce que yéene la sëriñ Abdoulaye waxoon la waxoon yonente bi nu wax ko suñu lépp sunu yëngu ak sunu dal ak sunu nekk bi ak sunu bàyyi ko fi lépp nu ko ci daxañ ci biir sëriñ Tuubaa kon loolu rek la ñuy fàttaliwaat bëgg nun ñëpp nekk ci loolu la ko defee bu ñu cee nekk nag la sëriñ Tuubaa waxoon yonente bi itam dañ koy waxaat rek wakon amaami wakon xalfi wakon wasati wi yamini simayi lii yaa rajaay yokku nii bu nu sëriñ bi féete fépp ñu jox suñu lépp ñu jox ko suñu lépp parce que yéene liggéeyal suñu borom danoon dimbali ci barkeem ba mën koo liggéeyal liggéey bi nag dafa mel ne luñ ci war a wax rek wax nañ ko waxati ko kon nag bu ñu njëkkee sant yàlla mi nga xam ne moo nu mayoon 2008 lañ ko njëkk a def ba léegi ñu seete ko kon dana man fukki at ak juróom benn wala fukki at ak juróom ñaar ñu toog fii di ko waxtaane di ko waajal di ko defi loolu mën nu ak cantam xamisut nu mu toll mënu nu ko itam waaye dañ cee nekk rek bu loolu wéyee nag nin daan soññee rek dañuy soññee daan wax ne ajoona fa soo ko rek pas-pas rek moo am solo ab taalibe bi nag li mu war a def mooy waxtu bu nekk muy feddli pas-pasam feddli laxasaayam soobu rek ci liggéeyal sëriñ bi ginnaaw dañoo tànnal liggéey bi nga xam ne benn ëpp ko doole ci liggéey sëriñ bi ndax wax nañ ko fi waxati ko sëriñ Tuubaa nit daana ñëw mu bëgg a defal mbiram ci lu gàtt bëgg ko sol mu fees mu yewi ko wax nañ ne bari na lu muy def
ku bëggal loolu mu set la buub loo ko wala mu root loo ko kon nag ñu xam ne buub ay ngëneelam kenn xamul fu mu yam yàgg doon waxit ne dégg nañ ci mag ñi ñuy wax ne sëriñ bi daan wax ne sama dëkk bari Tuubaa ku ma fa seetal ab xasab mu warul la si kër ci àjjana loolu seetal Tuubaa ak réyam fi la mën a yem ñu wax ne Cheikh Moustapha bu ma saan santaane seetal dëkk bi day toog fi mu toog di seetal di fa mali mbuum mi di ko def ci poosam loolu xam màggaayu boobu Tuubaa fi mu àgg te sëñ Omar wax ko na ko léegi ba nu sëñ Muntaxa di wax ci Daaru Manaan ne seetal Tuubaa yett ci la gën a gaawee xol bu set bu laab ak xel mu sell mu laab ak set ci bàkkaar sëñ Muntaxa ba mu nu koy wax ñun ñëpp a nga fa te loolu danaa sant yàlla ndax yooyu rek lañ bëgg ginnaaw nag tànnal nañ ñu liggéey bi nga xam ne moo koy taxaam kon kay tànnal nañ ñu lépp nan ci góorgóorlu rek ci nekk ca kon nag li nga xam ne jëwriñ ñi fi jàll wax nañ ko ci soññee ci kenn ku nekk mbooloo ma nga jiite soññi nga leen wax nga li nga leen war a wax kon dañuy fett li war wax jooju rek li ñu waxoon itam ne tey daje bu njëkk dañuy wax ne li ci am solo mooy nu wax ne jot na ndigal li nan ko yëg te fasoo ko te waajal ko kon loolu rek mooy daje tey bi daje jarul muy guddi ba mu ëpp jarul muy yaatu ba mu ëpp loolu rek mooy li ñu tax a jóg ci ne jot na ndigal li nan ko waajalaat nañ ko daan wàcce mboolem ñi ko seqoon ñu ko daan seq bam yéwén ñoo ko seqaat nañ ko daan def nañ ko daan defee ndax liggéey bi ni ñu ko waxee at mu njëkk ma sëñ Muntaxa moo ko jiitu leen boppam di yendu fii ci kër gi dañu wax ne dem ci terrain bi liggéey di sol si ci moom ci déwén sa da ko Cheikh Mamadou Lamine Bara wax ne ko dama bëgg Cheikh Bass awla ci taxaw liggéey màggal gi ndax métti na ci mag waaye ba mu ko waxee Cheikh Bass moo ko waxee ne ko dama bëgg nga tànnal ma ci sama kër ñu ma jàppale ci liggéey bi sëñ Muntaxa booba da ko wax ne ko ñu ma lay booleel Cheikh Mbacke moo ci jiitu moom Baye Fall dana ma nag Baye Fall yi dana ma ànd ak ñoom ba ma ñëwee Touba sëñ Muntaxa ba ma wax ne na wuy ci Cheikh Bass ndax dama soxla ba ma demee mu ne ma liggéey bi la sëñ Ba ne wax sëñ Muntaxa ne ko teg sama loxo ma wax sëñ Muntaxa ne ko na ma wutal ñu ma jàppale sëñ Muntaxa boole danu yéen nag li ngeen di liggéeyee moo ci ëpp solo moo ci njëkk kon daal di soññee te da nga dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra nga waxtaane ko moom boobu ba léegi saa balaa jotaay bi am bu ne daa dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra waxtaane ko moom biig laa dem ci kër sëñ am di xaddi yable woon na ndaw la yónnee woon na di wax ne daa am soj mu yees mu ko song waaye mi ngi jéem a ñëw waaye mën naa ko yóbbaale kàddoom moom mooy pas rek samaan wa taatan rek moom la Baay Faal li am bu déggee ndigal loolu am ci tontu mooy dégg na ndigalu sëñ bi fasal ko yéene defee di ko sëñ bëggee kon loolu laa yóbbaale Baay Faal yi ci kàddu ndax moom la sëñ da am solo waroon wax bu ñëwee maa ngi koy waxal Baay Faal yëpp nee nañ ndigal la ñuy déglu kon ci ndigal lañ nekkoon bu jotee dañuy bàyyi ndigal lañ nekkoon ñëw ci lii bu lii àggee dañuy delloo ci ndigal rek kon jëkka nañ ci waajal ndigal lii li nga xam ne nag mooy barab yi ak jëwriñ yi wax nañ ko léegi dañuy tàmbalee ci ñi fi nekk ak li fi xëj tey ginnaaw ay daje yu bari day am balaa bis ba daje bu nekk ña war a wax dinañ wax waaye kon mel ne tey ñëpp solo ñi nga xam ne ay jëwriñ li jiite liggéey yu mag ci biir liggéey bi wax nañ mooy sëñ Issa wax na ci turu maire bi wax kàddu yu rafet yu yaru yu pastefe sëñ Dame Sourang wax na ci turu jëwriñ yi yëpp wax ju yaatu yu rafet yu matale Gora Fall wax na ci turu chauffeur yi ak transporteurs yi ñoom itam xam nañ liggéey bi ñu ci yor ni mu amee solo soññu nañ leen soxna su mi suñ waajur di suñ jëwriñ di suñ kilifa kàddu yi ma wax léegi dégg nañ ko yëpp kàddu yi
nan ko fasoo nan ci nekk rek la barab yi nga xam ne dem yuñ daan agale liggéey ndigal li la barab yooyee nañ ko fa agale dañ ko fa agale muy dëkki Sëriñ Tuubaa yi war dëkk bi gannaaw bu ñu wootee fu taalibe nekk ci àdduna sépp rawatina ci biir réew mi kon nag biir dëkk bi ak dëkk yi fi aju ñook Tuubaa ñoom ci sëriñ bi dëkk yi war dëkk bi yëpp muy Tindodi muy Ndindi muy Mesare muy Daaru Musti muy Madina Touré dëkk yi nga xam ne ay quartier ci biir Tuubaa ne waxaale wuñ ko ba ci Mbàkke Bawol yi nga xam ne noonu lañ ko daan waajee waaw sëñ Thierno Bousso soñ ña fa nekk ñëpp ñu waaj ñëw bu ko defee penc yi ci des mel ne jàkka ji si Yaya Bousso fa mel ne monsieur Assar boobu Bousso foofu jëw li ñu nekk bu nga waaj nit ñi ñëw ni nga xam ne itam nañ ko daan defee mooy ñu jiite maire bi ak ñu jiite marché yi ñu jiite transport urbain yi ak ñu jiite sareet yi ak ku ci jiite mbooloo ku nekk dëkk ci dëkk bi da nga xam ne oote rek si ci yow ndax li ñu daan wax kat mooy dëkk bi xam nañ ne ak kenn jógul ci àll bu ñu di ko taqal si ñun ñooy fee nekk noo koy taqal xanaa boog oto yi jógee fu mel ne Ndakaaru soo ay conteneur soo ay bagage war dem di ko bàcc ci bitig yi ñooñu itam maire bi yóbbaale na seen i wax maire bi daan soññ na leen te dana jëfaale leen ndax bu ñu ne carburant bi yëpp maire bi moo koy warlu kon daa xam ne am na ñu ci añu ci moom ba mu yaatal ab liggéeyam dëgëral loxoom jàpp ci bu baax a baax liggéey bi mën a jàpp ne kon dafay mel ne ñëpp kenn ku nekk xam nga fa nga ci daan taxawee ba tax mu yomb ku ne nag li ñuy sax ko rek ci mbooloo mi kenn ku ne na nga daan def nga fas ko yéene yokk waaye dara bañ caa wàññi ko ndax liggéey bi sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw li nga xam ne sëñ bi boppam dañuy wax ne mbiram amul tànk ginnaaw ku ko liggéeyal noonu la ñu ko war a liggéeyal amul tànk ginnaaw kenn ku nekk la nga daan def fexeel ba doole ci dara sëñ Moustapha Bassirou daan na ko soññee ba ci àddiya rek daan wax ne kuy joxe àddiya ku ne na nga fexe ba la nga joxe woon daaw na nga ca dolli dara ñun ñëpp tàmm nañ loolu liggéeyal sëñ Tuubaa bu ne noonu la war a demee kon kenn ku nekk fa nga ci taxawoon na nga ko dolli ndax léegi ci biir wax ji sëñ Naam soo de egsi na ni ndaw kaddu sëñ Amdi xalifa général Baye Fall waxaale woon naa ko waaye nag dina waxaat ndax nett li gémmiñu borom la dàqee waxaale woon naa ne damay waxaale Baye Fall yi ndax sëñ Naam mi ngi doon ñëw daa tequ ndax Baye Fall yi li ma ci waxoon rek ñoom buñ déggee ndigalul sëñ Tuubaa amuñ geneen kàddu gu weesu samaanoo taatan rek dégg nañ ndigal fas nañ ko yéene jafe naka jekk loolu la ñuy wax xam nañ ne wax jee du génne loolu waaye nag sëñ Daam ginnaaw ñu andi na kàddu sëñ Amdi faaw mu wax ko ñu dégg ko fu ma Baye Fall nekk xam ne sëñ Amdi jox na ndigal ci nga ñëw ci liggéey bi ñu àndal ko dana ko daan ànd koog taalibe sëñ Tuubaa yëpp kon nag maa ngi soñ ñëpp noonu ko waajal kenn ku nekk na nga ci def loo man ak loo mënut sëñ Abdoulaye kan moo waxoon ne sëñ Tuubaa boo ko defalee loo man mu fay la loo mënut nga defal ko loo mënut mu fay la jomb kon kan da nga koy defal loo man bay jéem loo mënut loolu mooy yoon wi kon nañ ci nekk gannaaw nag jëf ju nekk balay mën a dëgër day ànd ak pas-pas innamal a'maalu binniyaati kon pas-pas yooyu nañ ko dëgëral dégg naa am na ci maa ngi sëñ mi ko xam ba ma saan xëy day dajale waa këram ci atti bañ daje mu ne morit ñu wuyu ko mu ne nan ko fasoo ñëpp nan ko fasoo mu ne laaw loo ma fasoo di ko moom dara jaru ko kon nag nan koy gën a fasoo nan koy gën a waajal nan koy gën a fas yéene nekk fas yéene jox suñu lépp ba mbale mii li ma ci daan wax moom at mu ne ñu fexe mu gën a yomb mu gën a gaaw te ci pas-pas yi rek laa jox nag pas-pas yi dëgër nañ ko waaj nañ ko def niñ ko war a waajee ba defee ko ni ko suñ bëggee buñ fi jógee suñu aju yëpp faju loolu li mooy wax ji mooy wax ji njëkk ji maa ngi soñ ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyi sëñ Daam Sooda nag mu wax kàddu sëñ Amdi jottale ko ñu door a ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñu ngi nuyu sëriñ Cheikh Mbacké moom sëriñ Abdou Latif
ci turu sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall di jaarale ci moom nuyoo boo xam ne ak siyaar boo xam ne mi ngi bàyyi ko sëriñ Amdi Khady jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha di ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam lool yàlla wéral ay cëram yàlla mottali yéeneem ci liggéey bi mu taaw di liggéey sëñ Touba Xaadimu Rasuul dem ànd ko ak taalibe yépp sëriñ bi wax ne nan ko jottalil ak cant ak i ngërëm nga wax ne sëñ Modou Aminta daana wax ni bu ndaw mosaa bàyyeekoo ci kër sëriñ Touba indil ko ndigal la muy njëkk a def mooy neexal ndaw la ba noppi soo ko déglu ndigal la ndax xam nañ ne ndigal moom nee na moo nu fi indi te moo nu fi bàyyi muy jëfe ndigal yi jóge kër sëñ Touba di ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall wax ni sëriñ Cheikh Mbacke mii ñëw na fa démb indi fa baatub sëriñ bi muy baat boo xam ne baatub ndigal la di baatub fàttali ak baatub soññee jëm ci ndigal li nga xam ne nu népp min nañ ko jamonoy sëriñ Alaaji Baara Mbacke mu sëriñ Falilu ba naga ni ñu di ko taxawu waxtu woo xam ne jub nañ toll nañ fii nu toll ci weer wi ñu nekk di Muharram ñu xam ne ñu ngi jubal weer wu tedd wi nga xam ne ci la ñu màggal bis bu màgg boobu yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ne amul lu dul moom li mu am lépp ci la ko sunu borom defal nu waajal bisum mbale mi muy laabal dëkk bi sellal ko ne dëkk bi moom lépp sell na waaye li fi nekkit lu nu war a dindi nun rek noo ko fi def kon nun ñi ko fi def nag noo ko war a dindi sëriñ bi wax ne jot na ndigal li mu bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha jaar ci jëwriñam ji di sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Latif ak si fi moom it muy digal mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall muy bundu kër yëpp di ko digal mbooleem koo xam ne kii Cheikh Ibrahima Fall daa gërëmoon sa maam mbaa mu gërëm sa wajur mbaa njabootug Cheikh Ibrahima Fall gi gërëm sa maam mbaa ñu gërëm sa wajur waa képp koo xam ne ab taalibe nga sa yaakaar wékku ci maam Cheikh Ibrahima Fall ngay góor di jigéen di mag di ndaw sëriñ bi wax na ni nun népp nan bokk waaj taxawaay yu nu mas a am ci bis bii nga xam ne moom la ñuy waajal nan ko fas yéene yokk ful ko ba ni ko sëriñ bi bëggee nu defale ko noonee mooy benn fan ci weeru safar di bisu mbale mi nu fas yéene taxawu liggéey boobu bii ni ko sëriñ bi bëggee sëriñ Cheikh leeral na lépp liggéey bii nga xam ne naka jëkk ci loxoom la tege mu dox digganteeg sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima kër Cheikh Ibrahima Fall ci taxawaay yoo xam ne taxawaay yu mat sëkk la ànd koog nun jël jëmmam ak boppam boole ko ci njabootug Cheikh Ibra Fall gi ànd koog nun ñu ngi fas sëriñ bi nee na ñëpp topp ci gannaawam ànd ak moom te déglu ko lépp lum nu joxoñ ci liggéey bi nu def ko ni nga xam ne noonu la nu ko digalee kon ndigal li dina gën a yaatu waaye nag baat bi nu indi fii daal sëriñ Cheikh mooy gën a xamal sëriñ bi ne ko sëriñ Amdi Khady wax na ni jot na ci ndigal li te mi ngi ciy sant sëriñ bi mi ngi ko ciy ñaanal yàlla dëgëral ko yàlla wéral ko ba yi liggéey bii mu taawu fu mu ko bëgg yóbbu mu yóbbu ko fa di wax ni am na pas-pasub ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Modou Mountakha bëgge mu ànd ko yéen ñu defe ko noonee ba daje see ngërëm lu raw lañ ci daa am incha allah fas nañ ko yéene buntu kër yëpp daanu ko yëg njaboot taalib yëpp daanu ko yëg taxawaay yuñ ci daa amit fas nañ yéene taxawaay yooyu gën a yokk ndax yoon wi moo baaxoo jëfi tey ju ne daa war a gàcceel jëfi démb ja te it liñ sëñ bi di wax naan yàlla amul kumpa nee na ku jëf-jëfi kenn am payu kenn waaye ku jëf-jëfi mbooloo am payu mbooloo ni ko Serigne Cheikh waxee liggéey bi dafa laaj lu bëree bëri dafa laaj am xel dafa laaj ay yitte yaram jëmm dafa laaj alal dafa laaj lépp loolu lépp nag sëriñ baa ngi wax ni kenn ku si ne la nga sa am bu dee am nga lépp na nga ko boole indi bu dee amoo lépp la nga sa am na teew su ko defee ñu daje faak ñu koy mottali ñun ñëpp ñu àndandoo ko jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee mu ngi ñaanal nag sëriñ Cheikh Mbacke mii yàlla sunu borom dëbb ko kàttan ak wér ba liggéey bii mu yoral ko sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha li ci sëriñ bi bëgg lépp ci moom yàlla na ko am barkeb Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax ndax tawféex yi sëriñ bi am yépp
day mel ne day jaar si moom agsi fi sëriñ bi mu ànd koog noonu ànd bu rafet taxawaay bu rafet ak yéene joo xam ne ji kawe na kawe goo xam ne mu ne su ko misaal kon sëriñ Cheikh ñu ngi lay ñaanal si turu sëriñ bi yàlla sun borom dëgëral la yàggal la yàlla wéral la yéene ji nga am si liggéey bi yàlla na nga si am lu kawe sa njort te ànd koog taalibe bi yëpp liggéey bi yàlla na la suñ borom defal ndam yu weesu ya nga daa am yëpp barkeb Cheikh Ibrahima Fall barkeb sëriñ Amdi Khady Fall barkeb Cheikh Modou Mountakha asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon kàddu yaa ngi noonu dégg ngeen ko sëriñ bi nee na nag nu bàyyi xel ne bëgg na bu bésu tey bi dellu see nu dajawaat fii muy ñaareelu réunion bi waaw ñu siyaare bu baax suñu Xaadim Saam mi ngi nii doolu ñëw moom itam bokk ci jëwriñ yi tàllal leen loxo yi nag ñu ñaan. Jàngat TV xibaar yu wér te wóor.